Kër Massar bi ni maye sama doom maam jaara moomu waaw maam jaara maa ngi lay nuyu baax bu so kare waaw waaw loolu yëpp waxoo ma ko yóbbante bi nga xaar ba tey di ko soog a wax ma wax ba sëruxal ba ci Abdou Gueye le frère du tigre de Fass bis bu nekk mu nuyu sa papa waaw ñooñu samay dëkkandoo la ñu woon te samay ba kon dëgg la xam na sa papa sama frère la ñun ñoo gàmmandoo moom kan Mohamed Gueye le fils de Abdou Gueye waaw Abdou Gueye nag sunu kii waaw mais Abdou Gueye sunu rakk la nag léegi Abdou Gueye sunu rakk la nañu papa Ben bonsoir Safia ça va bien sant yàlla waaye comme d'après damay bàcc yow kii bàkk ma dóor ko dóor yoo xam ne doo ko wax déjà séeréer bi nga jàpp nga ne boole ko nii boole fan kii man maa ko teg nii waaw sama sang bi moom moo koy guddeeg bëccëg bu ma ci bëgg nee laa leen dama ci doyal le trésorier de l'état moom Ablaye bayaar ma ne ko du ngoy fu ma toog buggul ma nekk fa zéro barke borom Touba xool leen mi ngi xeeñ n'est-ce pas mi ngi te dégg li mu wax nee na ma tey ma won Prospère ak Père Mbaye Ngoné Fall ne maa leen dàq sànke maa leen ëpp ci xale yu jigéen yi maa leen xaw ma gën a neex baat maa leen ëpp ay fans maa leen ëpp ay supporters te digg ak yàlla waxul loolu am na lu loo si wax waxewu ko noonu de yow naa fekk waxul maa leen gën a bëri jigéen de papa man doomu andi benn problème papa bu maa waxul loolu de loolu Ablaye bayaar ma nel ko du ngoy bayaar ma nel ko du ngoy kan bayaar ma nel ko du ngoy le trésorier de l'état maa ngi leen di nuyu waa Jokkul Fall yëpp maa ngi dafa aare nuyu Sénégal bi yëpp et puis comme demain c'est Toussaint di ñaan